بسم تفضل مشكور. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الخلق رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه خر الميامين. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa jotaay bi yépp di jël suñu nuyoo ñun di ko teg ci ki ñu gën a jege mu joxal ñu ko ko gën a jege kooku joxal ñu ko ko gën a jege kooku joxal ñu ko Cheikh Ahmadou Bamba. mooy ñu ngi yëkkati suñu nuyoo di ko teg ci Cheikh Aboubacar mu jotalal ñu ko kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi mu jotalal ñu ko sëñ Fallou mu jotalal ñu ko Cheikh Ahmadou Bamba. suñu teewaayu tey nag teewaayu jullit ak mbokkam jullitam la suñ ko oowee ci lu baax mu war koo teewee teewaayu seede liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba la fii ci réew mi ak ci biti réew waaye liggéeyam ci lislaam waaye liggéeyam ci umma sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp. xam naa ne kàddu yu du bari Serif Xataab wax na léegi wax joo xam ne Cheikh Ibrahima dafa wax ne li kulli makaanin in darayta maqaalatun. barab bu nekk soo xamee am na luñ fa war a wax mu ne barab bi liñ fa war a wax mooy jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. waaye barab bii liñ fi war a wax mooy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. liggéeyam ku dib jullit wala nga ñàkk a nekk jullit seede nga ne Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na yàlla liggéey bu rafet. jëwrin jenn rekk la ci am jëwrin jenn rekk la ci am amut ci ñaar amut ci ñett jëwrinam mooy yenentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu waxoon ca téeréem boobu ñuy wax raayatu ne fala taqiisumna abdallahi min fadalin inna alkawaakiba yuxfiha sinemaaru raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. mu ne bu leen yemaleeg yenentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ndax biddiw yii kat su jant xasee fenk dootoo gisati ab biddiw. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yenentu mooy jant bi mbooleem ku dut yenentu ab biddiw nga. yenentu booba it la jaayoon léppam ba tax na ba bi mu ñibbisee ca tukkim mi nga xam ne njëriñ la ñeel julit ñi njëriñ la ñeel lislaam ca dëkk boobu ñuy wax Sanuusa ca wetu Louga sëriñ siréloo di muqaddamam di taalibeem bokk ci njobootam dalal ko dalalin goo xam ne néew na bu ko taalibe dalalee sëriñam. mooy lu mat weer woo xam ne bët bu set la gën a tuuti ca la muy rey mooy juróom-ñaari nag wala juróom-ñaari gëlëm. waaye booba it moom dafa xam ne li Cheikh Ahmadou Bamba uti woon ca géej ga del si loola jar na ko. sëriñ bi nag bi mu nekkee ci loola damay tënk ci loolu tuuti rek bi mu nekkee ca loola kilifa yi nga xam ne ñoo fi toogaloon tubaab bi gis mbooloo maa ngi dikk ci moom di dolleeku ñu yebal benn waay bu ñuy wax Omar Ñang jox ko 300 francs te booba la jamono maanaam chef de canton yi buñ daan fayeeku 50 francs la ñuy fayeeku moom ñu jox ko 300 francs 50 ngir mu ñëw ngir xool ci lu ñetu liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba waaye su ko mënee ger wala mu ger ñi mu àndat bañ mën a tàqale kook moom mu def ko. waaye ba mu dikkee xam na ne Cheikh Ahmadou Bamba ña ànd ak moom yàlla tax ñu àndatoon ak moom te moom it yàlla rek la doon liggéeyal. loolu tax na ba mosta jël ab dërëm dugal ci poosam foo ko mosaa joxee mu teg ko ci sijaadaam su noppee bu jógee ña fa nekk ñoo koy jël. bi Omar Ñang indee xaalis booba Cheikh Ahmadou Bamba xàmmi na ko ci mbooloo mi te kenn waxut ko waaye nag yàlla moo ko xamal ndax dafa bokk ci aadaay nitu yàlla yi ñu di xam loo xam ne kenn du leen ko wax. Seydina Omar ibnul Xattaab dafa toog ci jamono Seydina Ousmane ibnu Affan boog ngeen baal ma benn sahaaba ñëw dugg mu xool ko ba mu yàgg mu dal di wax ne yadxulu alayya ahadukum wa adaaru sina ala aynayhi thaa'iratun kenn ci yéen dana dugg ci man
njeexantalu njaalo nekk ci ay bëtam waa ji dal dina ko a wahyun baxda rasulillah ma ndax gannaaw yenentu dafa am wahyu mu ne ko déedéet wahyu amut gannaaw yenentu waaye firasatun sadiq la te loola saax alkarmaani dafa wax ne man qadda basaruhu an ilmaarimi wa amara batinuhu bilxaqiqa wa sairuhu bitibaa'i sunna lan tuxti firasuhu Cheikh Ahmadou Bamba nag ci loola la doon dund foofa la wax kàddu gii dal di wax ne inna man araada an yakuna min talaamisati fala budda an yakuna maa allahi li anna alladina yaquluuna annahum min talaamisati walam yaltasimu fi diini illahi fa hum laysu minni mu tegaat ci wax ne walaw anna mahdiyu almuntazar sahara fi sahara wa daani lil jihad laa uinuhu bisalaaha anna laa axtulu hayatan wala xaqrabatan wala su nafsin mu ne bu fekkoon ne mahdi yi dafa delsi bëgg a wax ne naa ko dimbale ci jihaad gii man Cheikh Ahmadou Bamba du ma ko dimbale ndax man Cheikh Ahmadou Bamba du ma rey sax jaan man Cheikh Ahmadou Bamba du ma rey jiit man Cheikh Ahmadou Bamba du ma rey dara loo xam ne borom bakkan la loolu nag la muy firndeel mooy jëmmi yërmande la woon moom Cheikh Ahmadou Bamba mu teg ci ne faslante naag yàlla kuréel goo xam ne kóllëre goo xam ne man Cheikh Ahmadou Bamba du ma lor mukk benn mbindeefam yàlla man du ma lor kenn moo tax mu waxoon waxam jooja ne xafaw taxanil ahda i turran mbooleem noonu yépp man jéggal naa leen te ñaalan leen yàlla jéggal leen jihaad nag daan na ko def waaye nam daan jihaatee mooy li Cheikh Babacar Seck mii di def ay naataangoom di ko def mooy yar bakkan yi ba mucc ci lépp loo xam ne jafe-jafe la moo tax mu wax ci téeréem boobu ñuy wax maqaaliqu niiraan wa mafatihul jinaan xasida ju am solo mu digal ne in saraftum ilal jihaadi fa qaddimu daalan min al ahadi waxtu ngeen jógee jëm ci jihaad jiital leen ñeent ñu ne ko si Amadou Bamba ñeent yooyu ban ak ban la mu ne maanaam ñeent yooyu mooy jihaadul akbar ñu ne ko ban ak ban la mu ne nafsan na nga jiital sa bakkan bi xeex ak moom wa dunya xeexal ak adduna bi bul ci yem wal lahiinu muy wa shaytaanu lahiin xeexal ak shaytaane wa hawan fa kulluha hadduwun laa yeliinu mu ne yii yëpp ay noonu la yoo xam ne du dëñ mu ne wax ji ngeen wax ne damay jihaad nag loola nangu naa ko man Cheikh Ahmadou Bamba mu ne maqaalakum inni ujaahidu loolu mu ngi ko wax ci xasidaam ji mu tuddee yaa jumlata wax ji ngeen wax ne damay jihaad mu ne saadiqun loolu dëgg la inni li wajhillaahi jalla ujaahidu man damay jihaad ngir jëmbi yàlla ji ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa man sama jihaad mooy ci xam-xam waaye sama jihaad mooy ci ragal yàlla du ma jihaad ci lenn lu loolu te loolu mu ne yàlla mi nga xam ne mooy almuhayminu seede na loolu kon képp kuy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bëreel ba taqoog diina bëreel ba bëri looy jaamu yàlla bëril bay jàng alquran lu bëri xam ngeen ne xasidaam jooju ñu tuddee jawartu nga xam ne wax nañ ne mooy passeportu aljanna ku ko jàng benn yoon wala ñu jàng ko nga dégg ko te gëm ne Cheikh Ahmadou Bamba yàlla ci boppam moo ko may lim am nangul ko sa yaram araam na safara kuñ ko jàngal nga génn àdduna te ngay taalibeem sa yaram araam na safara téere boobu ci alquran la ko def wax na ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili moo tax bu lalaan lal ba mu rafet day jël kaamil alquran teg ci kaw tëdd ci dar bi kon jërëjëfe si Ahmadou Bamba na ñépp bokk jàpp góorgóorlu réew mii nag du murit du xaadir du tijaan ñépp a bokk yam ci yàlla li ñuy rawantee mooy ragal yàlla taalibe murit na góorgóorlu fexe ba li si Ahmadou Bamba santaane bu ko ca kenn raw waaye sax ci jërëjëfe sëñ Touba te lépp lu ñaaw ci dëkk bi yaa koy def lu fi yàqu yaa koy yàq lu fi bon ca nga bokk doo dem fekkee dara lu baax doo jaamu yàlla doo tudd yàlla doo ànd ak nit ñu baax ñi bu yowmal qiyaama doo gis Cheikh Ahmadou Bamba comme koo mënta doon nag ak loo ko jege-jege yàlla rek la xam kon yal na yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfeex maa ngi jéggalu ci guddal gi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kullu amin wa antum bi xeyri walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf